boole bu baaxee ñu dem tey nee naa la laay moo dajale xale yi nga xamante ne dañoo bëgg làmb fii teere min nekkel waaye caatu Kër Massar moom laa ñëw parce que yaakaar naa mooy bëre grand combat li ngay sàq fi la mais daa mel da ngaa xaw a tiit de daa tiit nga bëre soxla woo ko xam war bi sifflé lan moo war a xew seen diggante la ilaha illallah waaw Kër Massar mi lan la waaw jàpp daal dem ñibbi rek ak Seydina ma koy génn dem ñibbi léegi mais nee na nga fexe nga taxaw dëggal sa bopp waaw moom na taxaw moom na taxaw waaw waaw kon ñu xaar léegi ci géew bi waaw léegi dañuy géew ma gém caatu Kër Massar a ngi noonu xale bi ndaanaan la la ilaha illallah mais laay li nga tëgg lan la maa jàmm man ak benn boy daa daw waaw lan lay ragal ci yow bay daw ñeme wu ma ragal waaw Daaru Misel Kër Massar waaw waaw bu koy jàpp di nga rey yëmbal daa daw yëmbal sax xaj na si waaw mais kan nga yaakaar ne fi mu war nañ la laay war na la ko jox Siteu bu mag waaw Ada Alba saa bu ñëwee ñu Ada Alba boo yëpp ñëpp xañ nañ si Bébé Lissa waaw ñëpp nañ ci ñëw ñëpp nañ ñëw ñëpp merci beaucoup ragale Kër Massar aja c'est bon waaw des na sóoraale kii mooy ban mbër buuse kii ban mbër la mais ndànk rek dañuy fo rek ah mais Bébé Sadaga ngi noonu Sadaaru Bébé Sadaaru ci loone maa ngi nii rek gaan billaay jàmm gën si kam mbaaw fas mbaaw gaan Kër Massar war a bëre waaw mais mbooloo mi la topp lan la mbooloo ma topp di waral lulul waaw yar ak teggin rek billaay samay grand frère ñëpp darma Sadaaru mag waaw ay ñoom Seex waaw ay ñoom taalibe waaw jàmbaar yëpp dar nañ ma re sama mafia bi billaay mafia waaw laay di ko sant di ko gërëm rek di ko ñaanal bis bu jot rek bis bu gën a yokk quoi loolu laa koy ñaanal quoi mag benn boy xooma bu dëkk Kër Massar xooma ñu naan ko xooma caatu Kër Massar maay bëre grand combat bi waaw lu si kanam rawali bët maa ngi nii rek dof fi xale bi ragalul de maa ngi nii rek ma tapatee lañ may rey xoolal mafia dina mafia baa ngi nii filmel mafia Sadaaru wan ñibbi la de kon ñu xaar la léegi ci dërëm laa koy jox te damay wecc par force damay wecc de waaw Bébé Sadaaru ngi noonu ndeysaan champion la aja c'est bon Siteu bu Daaru Misel a ngi noonu la ilaha illallah mais Siteu nuyu naa la maa lay fay mobilisation mbooloo mi nekk sa ginnaaw lan la ah loolu du kenn yàlla rek la booy bi kay dama koy wax jàpp daan voilà jox nga tuddee sa bopp Siteu neex ma te mun ko tamit di def lu muy def waaw yaakaar bëre ma booy bi tur bi ta jàpp ma ko booy bajo yooyu laay bëree mais xam nga waa Daaru Misel sas biñ la sas xam naa ko moo tax sas boobu léegi laay ñëw def woon leen ko dañu ma wóolu ngembu ma indi ma voilà léegi damay daan ñëw ñu ñibbi waaw loolu moom dara duñ ko tere léegi ñu ñibbi sëg mu jàpp sigi mu jeex mu jeex jaajëf boole bu baaxee ñu dem tey nee naa la laay moo dajale xale yi nga xamante ne dañoo bëgg làmb fii teere min nekkel waaye caatu Kër Massar moom laa ñëw parce que yaakaar naa mooy bëre grand combat li ngay sàq fi la mais daa mel da ngaa xaw a tiit de daa tiit nga bëre soxla woo ko xam war bi sifflé lan moo war a xew seen diggante la ilaha illallah waaw Kër Massar mi lan la waaw jàpp daal dem ñibbi rek ak Seydina ma koy génn dem ñibbi léegi mais nee na nga fexe nga taxaw dëggal sa bopp waaw moom na taxaw moom na taxaw waaw kon ñu xaar léegi ci géew bi waaw léegi dañuy géew ma gém caatu Kër Massar a ngi noonu xale bi ndaanaan la la ilaha illallah mais laay li nga tëgg lan la fi moo ànd ak Bébé Liss bu Diamaguène ndeysaan Bébé Liss la ne waaw ñun lay fay ñaga waaw maa ngi nii bàyyi billaahi waaw kii mooy loolu kii jàmbaar la booy bi maa ngay ñaanal yàlla nekk champion booy Baye Fall la wër na sëñ Fallou mais loo wax tey laay lim tëgg pour kef rek ak xale yi ndax ñi war nañ mën a doon di Balla Gaye wala waaw laay dañ koy ñaanal rek dañ koy ñaanal yokkute waaw parce que moom tamit jàmbaar la ko amaana waaw si làmb lay yëngu
noo gars yi bàyyi xel bu baax a baax jàppale ko waaw. am naa combat. am naa combat. Bam Milano moo tëgg waaw. Bam Milano mën a aada yëmbal la. waaw maa ngi si woo ñëpp di woo waa jaamu gën ñëpp waaw li leen wax gaan waa leen bu baax a baax a baax bor dama koy fay incha allah balaa jóg. billahi. soo ma fiyaa tiril be ma ko jox ma fiyaa saadaaro be. laaxu ngeen de lii du ko jaaxal. sugul may sagañ. waxoon naa ko nee naa la si kanam raw li bët. maa ngi gis. waaw yow wana gooma baaraam de ay loxo nga ma tàllal. ndeysaan xale baa ngi noonu. booy xalal leen ma ko boole jëlal ma. mais Bébé Talfa booy bi xajam na de may ma ko gara booy ubbi leen mu yaatu ndeysaan. laa ilaaha illallah. waaye Boucher 2 ak Laye li ngeen tëgg lan la. mais Bébé Talfa mais li nga rangoo lan la. ay mbir la loolu code la. mais li garabu lan la. non garab kii la. caxaat la caxaat. yaakaar naa war a bëre. man a fils Siteu bu daaru. fils de Siteu. bu daaru. mais xam nga xale boobu. waaw xale mu koy li ñun jaaxal ñu gis nañ ko yàgg a bëreel. mais Bébé Talfa am na gis de. non garaawul loolu coow kii di coow. lan lañ mën a xaar sa diggante ak moom. jàpp daal la laa ma ji day yàgg. day gaaw day gaaw. Bébé Talfa ngi noonu. laa ilaaha illallah Boucher 2 ak Laye mais Laye li nga tëgg lan la. ndeysaan bool la ñu dem nii. bool la kaay. min nekel Laye production moo fi tëgg tey ay combat xale. ànd seeg mécanicien yi. chauffeur garage yi. mais Laye li nga tëgg lan la. Laye dinaa la interroger may ma tuuti rek. mooy kan. mooy Jinne. Jinne numéro 2. booy pousse leen. booy pousse ci ginnaaw waaw dem leen ci ginnaaw. Jinne koy. waaw booy boo leen taxawee suñu kanam duñ filmé booy waxal sa booy ñu pousse. booy arrière yow bu baax. mais Jinne yaakaar naa wala booy xaaral ma yow. Jinne gaawal balaa maa dem. waaw xaaral ma jël Jinne. waaw waaw. instant jàppaguma lamb. instant damay ut combat. waaw. mais Laye daf lay wutal adversaire. voilà siisu maan ngeen man liis mee laa soxla liis bu jàmm ngeen mee laa soxla liis mee laa soxla. waaw woowee liis moom laa soxla. Laye na ko tëgg. arrête maa moom. jeex na. ayca Laye. waaw kii mooy caat bu comme waaw. ndax pare nga pour mu jox la combat. waaw ñun si pare lañ dëkk yow. ñeme nga loolu. barke Alaaji Fallou. station bi ma gis fii. ragal dee la. pare nga pour loolu. ma leen ragal dee la. ayca dañ dem boole. laa ilaaha illallah. dafa jina baa ngi nii boo yi nii di balbalu ne leen tey amul yax mais ku ko dëgg di nga soox. coupel boole nañ dem. Ndeysaan su ma jumul combat spécial baa ngi noonu Siteu ak Talfa ñaari xale yaa ngi noonu ndeysaan mi ngi dem tey Laye production moo fi woote fii ci Daaru Misel ci terrain bi Talfa ak Siteu ndeysaan Talfa lan jàkkaar lool waaw waaw Siteu moo na wan ginnaaw Talfa lan jàkkaar lool Talfa moo def rasay Siteu moo wan gannaaw Talfa moo def rasay Talfa ak Siteu Siteu moo na wan ginnaaw ñaari xale yaa ngi noonu Talfa ak Siteu ndeysaan laa ilaaha illallah waa Daaru Misel ak Arafat Talfa ak Siteu Talfa lan jàkkaar lool Siteu moo na wan ginnaaw mais lan mooy xew ndeysaan bii mooy spécial bi. ndeysaan cey Laye yaa doy waar. billaahi fu ne laay fële. waaw yow li nga def dafa am solo gis nga Talfa daw na jël na ko mbokk yi internetu Jàmmaarloo TV tey ñoo ngi fii ci terrain
Daaru Misel terrain bi nekkel jërëjëf fi laa dëkk da waaye damay jaxase rek terrain bi nekkel Laye Production moo ni fi woo Siteu ak Talfa mbokk yi en direct la fii ci Kër Massar terrain bi nekkel mbokki Jàmbaarloo TV Siteu ak Talfa Siteu sukk na bëtu om ba dëbb Talfa naaf ca kaw attention Talfa da ko ndengeñ ca kaw daal di saayeeku mais Talfa ngembam li doy na waar xale yi duñ ay mbëri ndaw de la ilaha illallah waa Daaru Misel ñëpp a ngi taxaw fàq na ko bañ na attention Siteu fàq na ko Siteu Talfa Siteu dëbb na ko sol bolle mbokki Jàmmaarloo TV mais laay mi nañ ko jàppale laay ku la jàppale nga tëj fii de. barki yàlla ku ma jàppale ma tëj fii bi mooy sama 4e journée. mooy sa 4e journée. sama 4e journée. mais lii jar na ñu siy jàpp autorité yëpp ñëw jàpp si. waaw loolu dañ ciy liggéey ànd seeg Jàmmaarloo TV. waaw nañ ma jàppale rek. nañ ko waxtaanee. ndax gis naa fi mécanicien yi. waaw tôlier yi. billaahi ñëpp a ngi ñëw taxawu la. ngir bis bi yëpp génn nañ. waa Daaru Misel waa Menneke ñëpp ñëw nañ. Misel min nekkel. waaw. la ilaha illallah. ñëpp ñëw nañ. ñu ngi jaajëfal Boussa 2. attention mais Siteu li muy def est-ce que wóor na Siteu dafa sukk ba toomam lan la bëgg attention boole attention gis nga woy la ne ko bañ na Siteu moo wane ginnaaw Talfa lan jàkkaar lool woy la ne ko attention Siteu dafa waane non Siteu la attention Siteu ak Talfa ñaari xale yi tàqalikoo nañ la ilaha illallah ndeysaan Siteu moo dëkk Daaru. Siteu moo dëkk Daaru Misel. Talfa moo dëkk Arafat. Arafat fu mu ne. Arafat mooy boo passé kii bi boo passé station. ok Arafat Kër Massar. jërëjëf moo dee nekk Sotorak. ni ngi noonu ndeysaan Arafat ak Daaru Misel. ndeysaan Arafat ak Daaru Misel la. Siteu moo sukk ba toom bi attention. Talfa moo nu wan ginnaaw moo def rasay waaye ñaari xale yi waay Laye Production ndeysaan cey laay jinne la de li mooy combat spécial bi drapeau la koo ko tuddee. drapeau maa ngi ko tuddee Issa borom Daaru Misel. Issa borom Daaru Misel. Issa borom iPhone yi. moom laa ko tuddee xale boobu après dañ koy seeti ma ak yow. dañ koy seeti waaw. waaw ñu waxtaan ak moom. billaahi yow bis ni ki tey. partenaire yaa nga fii ci Jàmmaarloo TV. loo xewle ñoo la ciy jàppale. ndax Dom Petit Sot la bokk. Ndeysaan laa ilaha illallah attention ëñ na ko mu bañ Siteu Talfa Daaru Misel Arafat ndeysaan waa léeg-léeg tamit war na di am mi-temps yaakaar naa jàpp nañ temps bi ndeysaan mais Boussa 2 maa ngi lay ziar le grand champion moom tamit am na combat bu rëy bu muy waajal ca arène nationale ak Méta Production wala kii moo ko tëgg dëbb na ko sol Mar Production waaw Mar Production ñu ngi koy ziar moo ko tëgg mais Siteu li ngay def mbaa wóor na Siteu li ngay def mbaa wóor na Siteu li ngay def mbaa wóor na mais Talfa sañaxal ko attention la ilaha illallah Siteu bañ na mais Siteu wóolu na boppam ah. Siteu mooy champion. Siteu mooy champion. mais Siteu est-ce que daanoo gum na ci mbapat yi. waaw arbitre àtte na. ndeysaan jërëjëf Bolle. posé reprendre. arbitre ngi noonu Bolle di wax ak ñoom ñaar. mbokk yi fii ci terrain Daaru Misel la Laye Production ànd seeg doom ndayam muy Boussa 2 terrain min nekkel fii ci Kër Massar ndeysaan combat spécial de la soirée mais belle mobilisation yo ndeysaan Laye Production yi romb noonu
fii ci terrain mi nekkel arbitre sifflé waat na deuxième round baa ngi noonu Siteu moo na wan ginnaaw ndeysaan Talfa ak Siteu mais Talfa dafa bëgg a privilégier combat bi attention gis nga Siteu dafa wóolu bëreem sànq ba léegi mi ngi sukku ay bëtu oomam bëgg a sulli wax ki nga xamante ni mooy Talfa ndeysaan Siteu am nga fi turandoo waaye Talfa am nga fi turandoo attention Siteu ngi def ay jeu de jambe bëgg ko manœuvrer da ko bëgg a juumloo boole bu la dara raw yaa ngi baax yaa ngi lemay fil de Siteu da ko bëgg a bët mais Talfa dafa taxaw rek di xaar. bëri na fi ñaari grand combat. bëri na fi ñaari grand combat. ñaari grand combat. tey mu bëree spécial. tey mu bëree spécial. moo daan ñaari. moo daan ñaari. Talfa. Talfa bëreegul mu ngi soog a bëre si man. mu ngi soog a bëre. waaw. ci yow. si man waaw. ok kon Siteu moo ko gën a miin fi ñu nekk. Siteu moo ko gën a miin fii Siteu am na fi ñaari ndam. waaw. waaye laay production waay. mbokk internetu Jàmmaarloo TV. fii lay xewee. Ndeysaan. attention est-ce que mën nañ xaar nga tëgg combat yi gën a mag yi. waaw dama journée boobu laay wër nii journée boobu laa bëgg nii. boo xam day am ay barrière. day am barrière am base loolu laa bëgg. am autorisation amul base am barrière. am dagg billet am dagg billet. loolu laa bëgg. bu ma gars yi jàppalee mooy stade central municipal bu nekk Saint central buñ ma jàppalee ma jël. ñu ngi koy defar bu paree war nga kaa mën a jël bu paree dama koy jël dëgg say lamb yi. loolu maa ngi koy lancé suma xarit Moussa le maire Adama Sarr moom ndaw ñi la fi nekkal. Ndeysaan drapeau bii drapeau kan la. drapeau Modou Mbaye bi liggéey maire Kër Massar. mooy bii wala. non non grand combat. grand combat bi. waaw bii drapeau ban la. bii drapeau Issa la borom iPhone yi. drapeau Issa borom iPhone yi. Issa lum jaayul ci téléphone baaxul. moo lay jaay iPhone ba noppi garanti la ko. waaw iPhone bu wér te wóor. nee naa la ànd ak qualité ak garantie. Ndeysaan day ànd ak chargeur écouteur. Ndeysaan ànd ak batterie bu wow kongu moom iPhone bi. ànd ak airport. gratuit. waaw Issa toj na réew mi. Issa mooy borom Kër Massar. Issa dinañ ko seeti. borom Daaru Misel. loolu du mën a ñàkk. billaahi. Issa dina ànd ak laay ñëw fa. attention tëbb na ko sol. dëbb na ko sol moom Siteu yéen mbaa doo leen dal sama gannaaw lii mbaa gars yi daa mel ni ñuy supporté am nga ko leen faral de. mais combat bi metti na de. waaw ni lay ñëwee. Ndeysaan. waaye maa ngi ci ànd ak boole sama doom ji sama goro boole sa mag nga ma may dégg naa yëguguma ko nag mais ci gars yi laa ko déggee. waaw loolu dafay am solo ndax lii du combat bu ndaw attention Siteu Talfa mbokk yi ñu ngi lewtoo ñoom ñaar fii ci Jàmmaarloo TV Ndiaga Star ci waxukaay bi boole borom yére yu baax yi borom saag yi ci caméra bi ku bëgg saag bu baax demal ci boole mu jaay la ko ak yére attention lan la bëgg. booy def loolu léegi mu jeex. gis nga da ko bëggoon a filer bien sûr. waaw Talfa dafa war a bëre. Talfa li ne si bopp bi na ko bëre mu jeex. Talfa li muy xalaat bëreegu ko mais Talfa bëre kaw bi muy bëre est-ce que nekkul moo ko sonal. laa ilaaha illallah lii kenn mësu koo gis attention booy jëlal bant yi balaa ñu si gaañu. waaw noo garaawul ñu ngi dem. laa ilaaha illallah c'est que li yàggal seen bëre bi mooy ñoom ñaar ku ci nekk da nga sëq ci gañoo ba pare ndengeñ ci kaw moo tax boo attaqué sur contre attaque lay doon. waaw looloo tax combat bi yàgg gis nga am na ko lan mooy xew caxabal la xatar bi la boole jëlal ma lii daan na ko. laa ilaaha illallah Talfa daan na Siteu. Talfa daan na Siteu daan na ko jël bu rëy waaw mais làmb la boole nañ dem ne tuuti jëlal ma ambiance bi reprendre ko mais xale bi xoolal dafa ngemb ba pare tojal ko ak verte jaune ak bleu kii xale ngemb ko booy bii maa lay wax lii nag xale ngemb ko booy bi yorut ay ñaan la indi tey ci làmb ji ñaan la indi. Bébé Talfa. laay waxal. waaw yow laay bañ a Bébé Talfa waxal loo si wax. mais laay dama bëgg. waaw initiative bi. waaw lan ngay wax autorité yi ñu jàppale la. waaw dama bëgg a jàppale si barrière
ma bëgg a tëggaat mais ma jàppale si barrière stade municipal bu pare dama koy jël waaw dama Arma Sarr jàppale waaw Modou Mbaye tam maa ngi koy sant moom moo war a bëree moom mooy drapeau lañ tuddee drapeau maa ngi koy sant di ko ñaanal waaw maa ngi sant Issa Baye Pël borom Zem borom Grand Médine borom nag yi maa ngi koy sant moom tamit waaw maa ngi sant Baye maa ngi sant daal Modou Mbaye bu baax sama papa la maa ngi koy sant bu baax waaw am ma fayam waaw Issa borom iPhone yi moom tamit am ma fayam dafa feebar sax dafa yónnee maa ngi sant yàlla na jóg maa ngi koy ñaanal bu baax bi mooy 4e édition bi 4e waaw autorité Kër Massar yi boole nan ko jàppale xale la am ambition lamb lii folo rek amul violence dañuy kaf dañuy fo dañuy ree te bu koy tëggaat bëgg naa moom ay barrière am dagg ticket am ay waykat ñu ñëw sécurité ko fii jàppale ndax xale yi bëgg nañ lamb kontaan naa ci yow. waaw loolu laa bëgg maa ngi ñaan ñëpp nañ ma jàppale quoi. waaw autorité yow lañ ma jàppale. Bébé Talfa laa nan lekk sama avance. gis naa ko muy bolbol di jëlay booy yi nii moom bii suñuy lamb boole la ñuy quoi ndax lu muy indi loolu laa indi quoi. waaw waaw mafia yëpp a ñëw waaw. merci beaucoup. mais Talfa daan na jël bu rëy mais jëlal ma xale yi Talfa yi moo bàyyee ko Arafat xale bi jëlal ma Talfa toppal ma Talfa daan na jël bu rëy ndeysaan merci beaucoup Bolle jërëjëf. organisation bi laay moo woote lii ànd seeg Boussa 2 ànd seeg waa Kër Massar min nekel garage yëpp ndeysaan ñu ngi fi waa gis naa fi xale yi jàmm gën mais lépp rek ci folo ak fair play aca Bolle ñu dem ci géew ba drapeau Bolle taal nga gis nga li Bolle laay moo ko tëgg fii ci Kër Massar xale yi bëgg làmb di roy taqami tey ñëw di fi bëre muy champion mais tey damay laaj ko lan la wànq di dox noor. non sama mbër laa indi mi ngi nii tey maa ko indi waaw ñu jugee jàmm gën di préparé nuñ ko préparé ndax bis du tuut borom lay tollool te ku si nekk da nga koy jox li mu moom muy mbapat bi muy arène bi ak lu mu mën a doon waaw ñun dañ ko indi pour mu am ndam incha allah rabbi te day am ndam waaw. mais lan nga koy ñaax. li ma koy ñaax mooy mu dal ànd ak dal rek jàpp ko daan ko ñu ñibbi dañ koy yónnee yaa xam ci ko gis na mafia bi ko dal waaw. mais lan ngay wax promoteur bi def initiative. waaw rafet na di ko yokku ñi dëkk si koñ bi nañ ko gën a yokku jàppale ndax lii du ko xale di def nañ ko jàppale yokku ko doole ci beneen yoon tey mu am base am entraide lépp ndax foo la rek te ñun xale yi gis nga ne bëgg nañ ko ñu ngi bëree di daan ku ci nekk day dem ñibbi si fair play kon booy bëgg nañ li ñuy def waaw nañ ci gën a jàpp rek waaw loolu rek la ñuy ñaan non waaw jaar nañ ci te loo gis lu ne jaar la tolluwaay la rek ñoom day am na benn période boo xam dañ fay jóge ñoom ñu dugg si arène bi seen i rakk ñëw defaat lii nii waaw te loolu ak làmb ñoo ànd. lan ngay wax waa Kër Massar ndax yéen a ñëw fekk si à domicile la. waaw li ñu leen di wax fair play la rek waaw làmb kaf ak foo ak ree la mais ndam laa gëm nag sama rakk dama koy indi pour ndam jàpp daan ñu ñibbi incha allah rabbi. waaw aja nañ ñëw si ñoom la des barke maam Seera Fall ci moom la des billaahi ma jël ko maam Seera Fall laa la giñali ma jël ko billaahi wallaahi ragalul loolu ndeysaan mi ngi noonu taxee doomu yaay Siteu doomu yaay Mooma Lamine taxe bu Lamsar merci beaucoup. jël ko peese. laa ilaaha illallah kii moo jógee jàmm gën wala jëlal ma bataay mystique bi moytul mu tooyal la de jëlal ma bataay mystique bi attention mais ndànk rek fair play rek ndeysaan fola rek laa ilaaha illallah yëngal na ko de wala boog jëlal ma lii wala jëlal ma lii waa lii lan la nii moom waa mais lii gàllaaji garaaw na de laa ilaaha illallah ma ngi koy kàbbar mais jëlal ma liis bu ndaw mais liis bu ndaw lii lan la dañuy lamba ndeysaan tey liis bu ndaw a ngi noonu ay pëftan gis naa ko fi xasum xay bërëngal wël rendi seega toppal ma lii xoolal ma ngemb booy bi xoolal ma mbër mi nu mu tuddati seen mbër mi waaw c'est bon waaw ayca jërëjëf
Ndeysaan Saadaaro ngi noonu jóge Diamaguène Diacksao Sicap Mbao moom Saadaaro taqee ko indi ak mafia bi mu àndal ñoom Saadaaro 1 Ndeysaan mafia bu dëgër bi waa Diamaguène Diacksao postu Caaroy tali Maam Jaara waaye xale bi mooy Caatu Kër Massar moo bàyyee ko Daaru Ndeysaan daayee ko Arafat Daaru Misel Daaru Cubu Ndeysaan Saadaaro Caatu Kër Massar laa ilaaha illallah Ndeysaan Saadaaro taqee ko indi taqee ngi noonu la grand champion xale bi toj na nen waaye yàq nga cuuj waay mbaa omelette Saadaaro Caatu Kër Massar attention Saadaaro moo na wan ginnaaw Saadaaro jël na ko caat bañ na Saadaaro Caatu Kër Massar laa ilaaha illallah Saadaaro moo na wan ginnaaw caat lan jàkkaar lool xale bii lim yor du ngembu xale de moom Saadaaro ngembu Siteu laa fi gis ngembu taqe laa fi gis attention jàppante nañ mais géew bi moo war a yaatu géew bi xoolal géew bi pose Ndeysaan Saadaaro Caatu Kër Massar Saadaaro à droite Caatu Kër Massar à gauche gis nga Saadaaro dafay lewtoo di avancer ci adversaire am gis nga kor na ko mu bañ moom Caatu Kër Massar fàq na ko rotation lalli na ko placage lan mooy xew lalli na ko rëpp nañ ñoom ñaar Ndeysaan jaxabal na ko daan na ko laay grand combat bi jeex na Saadaaro daan na ki nga xamante ni mooy Caatu Kër Massar waaye tax mi ngi fi le grand champion doomu yaay Mama Lamine mu bàyyi léppam ñëw taxaw ay rakkam taxaw jarbaatam gis naa fi tamit ki nga xamante ni mooy liis bu ndaw lan ngay wax ki nga xamante ni moo gagné tey grand combat. waaw moom na ma koy révisé waaw kii moo ma booleeg moom mosuma koo gis sax kii moo ma booleeg moom Saadaaro bu mag moo ma booleeg moom rakam la moo ma booleeg moom mu tëgg ko làmb waaw ki mooy premier combat am fi mu ñëw daan maa ngi koy sant waaw. maa ngi koy sant di ko waajal beneen journée mu ñëw bëre grand combat bi. mais lan ngay wax ku mel ni taxe mu bàyyi ay yitteem yëpp ñëw taxaw xam ne lii fair play. taxe sama waay la maa moom yàgg nañ waaw du tey maa moom yàgg nañ sama waay waaw. taxe loo wax si loolu. waaw affaire yi moom mooy loolu gars ñoom dañ koy féliciter rek ndax amaana ngëm-ngëm la ak bëgg-bëgg tey li muy def nii su ko neexoon mën na ko bañ a def weccet boobu am na feneen fu mu koy def mais su koy def di defal booy ay drapeau mi ngi tax booy di dund làmb waaw lii nii da ngay fay xaalis pour ñu defar ko mi ngi tax booy di dund làmb di nga ñaan waa Kër Massar bi ñoom nañ ko génn jàppale waaw te yàlla rek tax loo fi gis si benn la tàmbalee mais moom it na yokk gëm-gëm bi te xam ne waaw yoonu ndaw gaawul quoi waaw lépp loo gis day rafet waaw félicité sama mbër mi waaw di nga ñaan yàlla na ko ndam li jik waaw loolu rek la ñuy ñaan sooy bëree sa waa dëkk yëpp a ñëw jàppale la ndax mënoon nga toog ne booy bi xale la mais nit loo ko leb rek loola lay dëgg la xale du fàtte te nit moom doo ko bis du tuut borom lay tollool xale bu ndaw bi ak bu mag bi ak bu mag a mag bi ñoo yem bis moom boo ko xeewal kenn ak nu mu mel ne teewal ci loo ko sa jot mayee teewal nga jàppale ko te yàlla tax ndax mën na dooni mbër bu ñuy bàyyi xel waaw te doy du rafetul su boobaa su ko yoree dina am bët bu may xoolee te man bëgguma lool damay bëgg chaque jour ñun ñëpp nañ rafet waaw mais li taxee def loo ci wax waaw kii moom gannaaw man sant yàlla jërëjëf yonent bi sant suñu ñaari waaj bu baax a baax waaw di gërëm waa jàmm gan fa ñu jógee blog C bi yëpp bàyyiwuñ kenn waaw kii moom suñu gannaaw bu baax la fa dëgg yàlla ndax xewlu si bi bu ko neexoon mu ni kii xam nga xale la te mbabat la te lu ne mën a jam te bàyyi kii maam Seera Fall deful loolu mais moom Baye Fall la wur na maam Seera Fall te amaana Baye Fall bu moom ak wàcc boppam wàcc suufam moo tax mu gaaree oto bu rafet wur na maam Seera Fall yëpp ci booy bi tey booy boo mu génne ko ñëpp ñoo yaakaar arène lay bëree te wur na maam Seera Fall ndax moo ko yeb ba fi indi ko fii wur na alxuraan dagg ay itam yëpp ndax moom waaw ñu koy sant di ko gërëm wur na sëñ Fallou Mbacké di wax yal na yàlla jàppale waaw waa jàmm gën tamit nag génn jàppale ko takkee ñun amuñu ku dul kii suñu koñ tanam si bëri na ay mbëri ndaw ay ñoom Saadaaro bu ndaw ñu fa waaw noonu la fa demee mam mi di wax yow Saadaaro mag maay fa ay Papa Ndiago ay taxe bu ndaw xam nga mais moom mooy jël lépp ñu ñoo jël suñu lépp wér ko mu ne suñu gannaaw bu baax te nangul ñu tamit wër na sëñ Fallou Mbacké xewal ñu suñu benn bis wër na maam Seera Fall waaw di sant nag promoteur bu baax a baax waaw di wax jàmm na ci ndax moom sama gain la maam moom di bu jàmm gën ba léegi waaw mooy loolu noonu ñu jox mbër rek waaw billaay kontaan rek mbar maîtriser grand taxe suñu grand la ba mu yëgeen damay bëre daa bàyyi itam yëpp ñëw yëgal ma si oto yóbbu ma ba fii et moomu fas yéene yóbbuwaat ba jàmm gën di sant Saadaaro bu mag waaw ak kii waay taxe mu ndaw maa ngi koy bëggee taalibe aw ma fayam lamb ji yëpp moo may ay contact gu ngeen moom fii waaw mafia arabay siri bàyyi ma waa kër Mbaye Fall nag di leen bëggee waaw ay met moo nuyu ma ko lamb ji passé tey nuyu naa la ay ñoom tarki Ibu Cissé gaan
waaw ak Ibou bu ndaw tarki bu ndaw waaw ñaari faalu yu bëgg naa ne bu baax ak sama mafia tiril bi waaw drapeau bi nag après dañuy woo laay ak yow ak sa staff ñu dem yóbbu ki nga xamante ni mooy borom drapeau bi yóbbu caméra yi su ko defee moom tey mu mun la defal nekk si rek nekk si waaw waaw incha allah waaw baax na aja merci